asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen ñaar jàmm bu baax tey nag ñoo ngi fii ci seen site internet Khidma TV ñu fas yéene dikk nag waxtaanee lu am solo fii ci ëttub Cheikh Abdourahmane Fall Tilala feggoo ci ak jëwrinam ju baax a baax muy Serigne Mbaye Serigne Mbaye ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la ñaar jàmm. ñu ngi lay ziar bu baax a baax loo ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu di am mbégte lool ci seen jotaayu tey bi ci ëttub jëmm ju tedd ji di Cheikh Chérif Abdourahmane di wax ni ñoo leen di wax kafadal yaa maskuro di leen dalal ci jàmm ba taataan kaddu yi ak li waral jotaay bi jërëjëf. jërëjëf sëñ Mbaye kaddu yi rafet na am na solo mu mel ni kon moom la ñuy wax sëñ Mbaye mu Grand Yoff su ma jubul waaw dëgg moom la ñuy wax sëñ Mbaye mu Grand Yoff mu nekk jëwriñ ju mag fii ci ëttub Cheikh Abdourahmane Fall Tilala sëñ Mbaye est-ce que tey buñ la laajoon tey si jamono ji ñu toll nii ginnaaw bi nga xam ne si kilifa gi jugee na fi ba léegi yéen nan ngeen koy dundee ak xam naa ne métti na waaye tamit yàlla suñu borom jox na leen xolub muñ est-ce que loolu noonu tey mën nga ñu cee dikkal tuuti. waaw sëñ Abdou loolu li ma ciy dikkee mooy damay njëkk a ñaan yàlla suñu borom mi aji dogal ji ñaan Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala suñu jàmbaar ja ak jàmbaar yi mu àndal ca nattum bu metti ba te muy cheyit suñu bàyyi Babacar Faye suñu ndey ja soxna Fatou Bintou Gaye ndax metti na ci anam boo xam ni ab jaam mooy dékku metti ak bànneex waaye ni nangu dogal bi yàlla suñu borom ca dogalam ya ndax yàlla jàpp naa ni kenn du ko pi yërmande ci jaamam ñi rawatina nag doomu yonent boobu di Chérif Abdourahmane ndax sunu jëm yi toog di wax ak yéen bi ñu tàbbee ci loxoom booba 93 la. def naa ak tey jii def na ay fan. moo nu defal lépp loo seen fi noonu ci melaw wu ñu jàpp ni melaw wu murit wala melaw la loxoom bu tedd ba la luy safaan nag suñu càggante la. noonu la ko defalee góor ñu bari ñu mel ni man ba takkal ay góor ndombay tànk ñu tudd ay cheikh ku ne jiite mbooloo koo ci woo saw sant lay wuyoo bàyyi sa sant sëriñ bi te loolu loxoom bu tedd ba la. jërëjëf sëñ Mbaye kaddu yi rafet na am na solo ñu gis ne émission bi mi ngi tudd émission démb ak tey ñu gis ne comme jamono yi nga xam ne fii ci lañ toll nii maanaam boo xoolee génération bi maanaam mu xaw a doy waar trop ndax parce que façon nit bu ne ngay gis yéen ngeen bokk ci ay taalibe yoo xam ne fii maanaam ni ñu koy mën a waxee taalibe yu am ab yar waaye tamit ñu ami teggin ku leen gis nawloo leen est-ce que tey loolu noonu kan moo ko def ci yéen. jërëjëf si Abdou damay départ tuuti ci tàmbali. ndax xëy na nuyoo bi bett na ci bi may dëkk waxukaay gi. waaye nag ba tey asalaamaaleykum waaleykum salaam moo ci war a topp. waaye ñoo ngi ñaanal maam Serigne Mountakha Bassirou mi sëñ Touba. ak yàggam lu mu yàgg doyul. noonu lañ ko ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb mi Cheikh Ibra lu mu yàgg doyul. noonu lañ ko ñaanalee Serif Abdoul Aziz mi sunu bunt ci liggéey bi lu mu yàgg doyul. noonu lañ ko ñaanalee képp ku sol sa dàll jëm ci tool l'islam yi ji dafa aw gaay waaye sa laaj bi ci sunu melo ak nekkin wi nu nekkee ak jëm yi nga am ci ñoom rafet jortu loolu sunu jàmbaar ju tedd ja ab liggéeyinam la dana wax naan Mbaye Mani Fall mu ne la ngeen góorgóorlu ci seen jëm yi de daggaloo ma leen ay tool yattalu ma leen ay këll wërloowu ma leen li nga bëgg mooy na ngeen fexe ba góorgóorlu dee leen sell te set tey jaamu yàlla man may màjjal lu mu am nu bokk. daa dox ne lu ngeen am yóot leen seen i waajur lu ngeen tële ñëw leen ma def ci kenn sama kattan amul kenn ku ma sa doon taalibe sëriñ bi wala sax nga génn taalibe di wëlëre nga mas ni on jëdi métit sëriñ bi mu tàbbi ci noppam te loolu saafarawul ma sàmm sama soxna ba ci sama tut tànk bii nga xam ne moo mu jéndi ci samay tut tànk moo ma dugalal soxna sama néeg moo ma ufal samay tut tànk ba njabootam gii mën a jóg mu bàyyi leen ak loola kon jàkk naa ne kii di Chérif Abdoul Aziz di Chérif Abdourahmane ci liggéey bi fi ñu toll nii sëriñ bi defaree aw ñooñam surtout Ndakaaru dama naan wax naan sëriñ bi dafa transparence aw dundin sëriñ la boo xam ni bëriwul ay bunti ginnaaw mënta dawal oto bay dem moom kese ñemul lu wéetaay ndax daa bokk ci askanu naar faaw dañ kumpa bu nit nuyee salaamaaleykum mu ngi déglu ci noppam ba ki ni salaamaaleykum boo bëggee indi ay protocole sëñ bi nangam mu ni kooku nga daal ci génn yow mu recevoir ko fajal ko aajo ja tax loolu la ko tax a jóg ci dem lañ koy tegal
buñ ci tibbee ndab la muy xewloog ñam koy bokkal tibbal ñu sunu bosu bopp xanaa ko na bokk cin la warga wan koy tegal ñoo koy toogandoo ci benn jataay di ko naanandoo xanaa kon kii amul dara lu ñu koy lëntal naan est-ce que nangam ba ci barab yi nga xam ne dafa daan faral di wéy di fa liggéeyal kilifa yi bi ci mujj di ki ñu fat place gi maa ngi jégul sax tur yi bu koy génne di Méridien nekk naa fa ak moom ñaari weer yoo xam ni xam naa dama doon jàngal ak wéetaayam ak aw meloom ak transparence bi muy dund ci digganteem ak ñi ko jox seen yaakaar ndax yaakaar si Abdou dafa fort te gis nga li gën a metti ci àdduna mooy tas yaakaar ki la yaakaar waxuma mu yaakaaroon nga war ko jox dara joxoo ko déedéet tas yaakaar ki la yaakaar mooy melo woo xam ne dafa juunoo ak melo kilifa juunoo ci yoo xam ne xam na li xew ci yu bëree bëri waaye sëriñ bi moom day ndakaaru ba ndakaaru tëggum dënd benn barab buñ naan ña fay day am defar lañu wala jigéen ñu man seen bopp lañu ba tax ñu ni sëriñ bi nanga mën ko faa identifier kon sax feeñ na ci net yi ak yëf yi di YouTube ak bagage yi ndax gars yi ñoom nëbalatuñ kenn dara waaye nag ndokke moom ndax ñun ñi Ndakaaru lañ juddoo Ndakaaru lañ yaroo fa la ñu jébbuloo fa la ñu mel suñu melokaan wi te loo xam bu tedd ba képp moo tàbbi ci noonu damay daal di tënk foofu ba ca kanam ba loo cee dolliwaat. jërëjëf sëñ Mbaye mu nekkoon sëñ Mbaye bu Grand Yoff ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax da xam ne mi ngi wax waxtaan wu am solo waxtaan woo xam si yaakaar naa ku nekk dana ci bàyyi xel ndax dana jëriñ ñu bëree bëri surtout sama sang yi nga xam ne daanaka xamuñu woon tamit dinañ ci gën a am ak leeral baax a baax sëñ Mbaye ñu lay nuyuwaat rek di dikkaat ak yow ci gën a xuus ci mbir mi muy ki nga xam ne si moom moo fi wuutu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala yàlla na yàlla suñu borom yokk ay leeram mu nekk koo xam ne si mën naa ne bi fi waajuram di nekk xaj na kenn ràññewu ko woon yenn ràññee yi waaye ndeke boo mi ngi ci suuf di liggéey boo xam ne si liggéey bu am solo la ba amaana bi nga xam ne waajuram bu góor yu jugee na fi tey ku ñëw ci màggal gi nga xam ne si moom moo weesu bu yàggul boo fi ñëwee sa yaram day daaw loolu noonu maam mu nekk loo xam si daal lu am solo la waaye tamit nekk loo xam ne si maanaam ku teew ci màggal gi rek di nga xam ne kii nii maanaam waajuram waajal na ko yéen ngeen ñëw ànd ak moom dooleel ko te amaana sax yéen a ko gën a faree ak mag ci saayir waaye tamit mu nekk loo xam ne si lu am solo la loolu noonu est-ce que mën nga ñu ci dikkal maam nan ngeen ko waajalee yéen. waaw sëñ Abdou wàccaay wi yomb la maanaam wàccaay wi weesul nañu bàyyi ma nase woon ci genn buum ba sunu borom dogal mu ñibbi àjjana nas googa yëxul yëmbaxul dogul jëmm jii di Serigne Abdoul Aziz bi muy toog ci jataayu baayam bii woowuñu ko ci nekk xëccal ko mbubb mi wala ñu jubbatil ko dara ci aw watinam wala ñu fas yéene koo maasereel dara loo xam ni dëppoowul ak nit ku war a yaakaar ngir jëm yàlla toppal li ma la ko baax bari na jataay bu nit toog di sa bàyyi waaye nag mag ña woo na la ci néeg jubbante ay yëf ndokk ndax yàlla ak taal bi ba tey noonu la baaxoo jubbanti la moom waaw loolu wàññul dara waaye moom day ngàcce ngalaama moom ndax damay wax ni def na ak bàyyam ba ñeenti deel yooyu ñun defoon nañu ak bàyyam ba juróom-benn deel ñu defee ak bàyyam bi ñeenti deel yooyu dëppaat nañu defaat ak moom juróom-benn deel la ñu defaloon bàyyam li mu defaloon bàyyam ba ci ñeenti deel yi mooy neewoon na ko dann di xam bu baax a baax sama baay bii ak bëggam rek laay xëy di ci gont mooy dann gi dand na ko ba bokk ñu secteur bu ñu dëkkee waxuma dëkk ci këram de bokk ñu secteur bu ñu dëkkee waaye noo bokk benn territoire bi muy Nord Foire mu dëkkee ca ginnaawam ba lu doon yëngu buñ ko yëgalul mën na ko may yëg ci noppam kon mooy dand gi ba pare ni ko dann ba pare di ko déglu di fa duye di fa doyloo loolu la def ak waajur mu tedd wa ba xëy di jëmi Serigne Abdourahmane nga xam ne tey jii su fekkoon dañ naan jëmi Serigne Abdou waxtu la bi ñu noddee rek fekkoon na mu waaj li xam rek moo ko dese te fi ne ni kon ñu ngi ci rakka yi kon jàpp naa ni nii ni ànd ak moom ba bi sëriñ bi wanee ginnaaw lii nga séen doon loo xam ni duubalte na li fi sëriñ bi daan def ak li fi sëriñ bi di nekkee woon loolu dara sababu ko loolu aw meloom su melo yu demoon neneen sama fukk su naree dem dinaa am rëng-rëngi xol ba juróomay dem boo sama junni naroon dem te meloo matewu ko dinaa am rëng-rëngi xol ba sama juróomi téeméeri dem waaye melo ma da ko mate tubaarkalla macha allah rakkam yi it sëriñ Lamp Fall muy sërif Lamp nga xam ne mooy buntu magitaal bi yëpp ci sëriñ bi di léppam lu waay di jëmale ci moom mu jaar ci sëriñ Lamp nga xam ne mooy loxol sëriñ bi ci murid yi
noonee mu dëgmalee sëriñ bi noonee la ko rakkam yi dëgmalee duma li muy tur waaye macha allah seen toppin woowa ba ci jigéen ñi soxna Fatou Naar Fall mi nga xam tey jii nga da nga ko def sa waajur muy jëm ju tedd ci barab bi ñu toog tey jii di barab boo xam ni moom moo saytu barab bi ne fi sëriñ bi jox ko ci ndigal sëriñ Xaadim Fall Tilaala mi nga xam tamit moo ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajuru góor bokk wenn waajuru jigéen maanaam bokk ñu waajuru jigéen ci batt ba nu namp waaye noo ko bokk ci àndin ak déggoo ñu bokk wenn waajuru góor bokk wenn waajuru jigéen sëriñ Xaadim Fall moomu nga xam daanaka jotaay bi noo ko waroon bokk waaye ñu ne ma sañu ñoo ne ci barab nga ne fa kàddu jot ñu koy dend ak yow wala nuy wax di ci jaajëfalit maanaam jotaay bi ñu bari ci kàngami sëriñ bi ndax kàddu sëriñ bi ci mbooloo mi dañ ko jagale sëriñ Mor Cuun ma féete kees sunu jëriñ sëriñ ma Demba dépend naa ne kàddu gi bu jooyee ba àgg fa ñoom mënees nañ ma cee bijjantil dara ndax kàddu ku mënta wax la di nabi ci ay kàddu te xam ni maa fi sës ba tax lii génn waaye sama jàmbaar yi ma bàyyi bu ñu toogoon jotaay bi wax lu faw xa li ma wax kon jàpp naa ni fi ñu toll ni tembe ci laaj bi foofu laay taxaw ni ba beneen laaj tàbbiwaat lu jamonoy mbaax ñu ne soo bëggee baax da ngay xool ña baax nga ànd ak ñoom waaye tamit soo bëggee bon da ngay xool ña bon nga ànd ak ñoom yàlla nañ ci yàlla suñu borom musal ku ñëw ci ni ma ko waxee woon ku ñëw ci màggal Tuubaa gi sa yaram dafay daw man yaakaar màggal Tuubaa gi ñëw naa bi ma ñëwee gis maanaam comme ni ngeen àndee ak ni ngeen booloo commencé di xàllal sëñ bi pour mu génn mu mel ni tey jëmmi Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ga mu mel ni comme jógewu fi loolu noonu day nekk lu daw yaram waaw ba ci biir màggal gi sax boo xoolee sëñ bi am na benn seex boo xam si mottali na yéeneem pour seexal ko est-ce que mën nga ñu dikkal ci loolu. waaye Kaffrine ga sëriñ Cheikh Alioune Badara maanaam nekkoon di fa liggéeyal sëriñ bi yàlla yàlla yokk mata bi àddinaam jëwriñam jooju Matar Saw te sëriñ bi gàcc ko kaala takkal ko ndombal tànk loolu yéenay sëriñ bi la woon yéenay donga yëpp la maanaam gént gu sëñ bi leeral la ci biir mbooloo te du décor buñ ko décoré te biir ba matewu ko ndax allahuma ya rabbi ju Sërif Abdul Aziz jëmale ci ab jaam sunu borom minu tiim xam ne kii la mu bëggal kee mooy def ko soldaar bu ko jiiteel soldaar mi nekk ca barab bee tegal ko ndombal tànk mu doon koo xam ni rampe na lu tax loola mbagam war caa ne ba ñëpp war caa mën a ànd kon du décor jëf la joo xam ni mérite la bu jugu mataar wetti aw ñaqam Sërif Abdul Aziz it diggante ak boromam fam ko dogee moo ko xam kon lu wér péng la loo xam ni ba mu rogalaatee jëm ca moom moomee mu tudd ab cheikh maanaam sampaat ab liggéeyam ca Kaffrine keroog dégg naa ba mu tabbee Kaffrine moom nee na saa yu sëriñ Masaan daan ñëw Kaffrine wala jëm Cheikh El Badara moo daan organiser fas yi oto yi fa daan ñëw ak mbooloo mi waaye nee na bi mu jugee jëm Kaffrine ginnaaw màggal gi ci bi ko sëriñ takkal ndomal tànk nee na seen loo xam ni foo ko na njortam lool ci loo xam ni waroon ak lim ba daan am suñ Masaan jëm foofa ndax allahuma ya rabbi ju Sërif Abdul Aziz jëmale ci ab jaam sunu borom minu tiim xam ne kii la mu bëggal kee mooy def ko soldaar bu ko jiiteel soldaar mi nekk ca barab bee takkal ko ndombal tànk mu doon koo xam ni rampe na lu tax loola mbagam war caa ne ba ñëpp war caa mën a ànd kon du décor jëf la joo xam ni mérite la bu jugu mataar wetti aw ñaqam Sërif Abdul Aziz it diggante ak boromam fam ko dogee moo ko xam kon lu wér péng la loo xam ni ba mu rogalaatee jëm ca moom moomee mu tudd ab cheikh maanaam sampaat ab liggéeyam ca Kaffrine keroog dégg naa ba mu tabbee Kaffrine moom nee na saa yu sëriñ Masaan daan ñëw Kaffrine wala jëm Cheikh El Badara moo daan organiser fas yi oto yi fa daan ñëw ak mbooloo mi waaye nee na bi mu jugee jëm Kaffrine ginnaaw màggal gi te bi ko sëriñ takkal ndomal tànk nee na seen loo xam ni foo ko na njortam lool ci loo xam ni waroon ak lim ba daan am sëriñ Masaan jëm foofa kon sëriñ bi am na lu mu feeñal foofa te dara tàmbaleegul kon ceexam googu foofu laa ci wax de la noonu la tëddee ci sëriñ bi muy loo xam ni lu wér péng la lu mu mérito la du décor boo ko séenee ca kaw ga bii noonu la tëddee. jërëjëf kon daal su ma jumul sëñ Aziz moom dafa mottali yéene yi waajuram. mottali na yéene yi waajuram jëfaale ci it lu yàlla gërëm. mottali na yéene yi waajuram ba ci Matar Saw moomu. jëfaale ci it lu yàlla gërëm. ba tax na Kaffrine googee bokk na ci barab yoo xam ni sëriñ bi. kaweel na ko kawe boo xam ne Saalum googu laay wax sax waaye nag rawatina Kaffrine ga Cheikh Alioune Badara nekkoon doon jàmbaar joo xam ni képp ku nekk Kaffrine maanaam l'islam tax laa jóg maanaam jëmmi Cheikh Alioune Badara am lante na ak yow xëyal na la gontal na la yaa xam turux boo mën a bokk xëyal na la gontal na la boobee mu suñu borom dogalee mu ñibbi àjjana liggéey boobu dama tar saw téewaat di ko doxal ba suñu jonne jërëjëf
jërëjëf kon ngeen bàyyi xel ni ñi ngi fii ci suñu site internet bi nga xam ne si moom mooy Khidma TV ne fii ci marché Ocass pour ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax tey nag ñu ñëw fii ci ëttub Cheikh Abdourahmane Fall Tilala fas yéene cee waxtaanee lu am solo feggoo ceeg jëwrin Mbaye sëñ Mbaye comme kàddu yi rafet na am na solo dañuy daal di gën a jàll rek gën a waxtaanee lu am solo loo xam ne si yaakaar naa yitteel nañu bëri muy boo duggee biir Dakar ni nga xam ne si moom la fa nit ña fa nekk noonu lañ safoo Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ak noonu lañ ko yaakaaree ak bëgg gi ñu ko bëgg maanaam loolu noonu tamit bëgg nañ nga dikkal ñu ci ndax parce que nekk na liggéey boo xam ne si boo xoolee boo duggee Dakar léegi ndaw ñu bëri koo ci wax Cheikh Abdourahmane Fall Tilala lay wax mu nekk loo xam ne si yaakaar naa liggéey bu am solo la ndax yaakaar naa nga nekk ab sëriñ nekk jàmbaar yi joo xam ne si jàmbaar ju liggéey nga liggéeyal kan Rasulullah waaye liggéeyal tamit Seexul Xaddim nga dem ba tourné ndaw yëpp ñoo xam ne jaaru nañ ci weneen yoon nga indi leen ci yoonu baax ne leen lii nii mooy ak dëgg waaye tamit lii nii mooy ak bëgg loolu yaakaar naa lu am solo la loo xam ne si tey ku ko dégg rek mën nga ne kii kat defal yàlla moo ko tax a jug est-ce que tey loolu yéen pare ngeen pour continuer ko. sëñ Abdou. jërëjëf ci laaj bi. ak yéen. Babacar Gueye mooy sama dëgg tuur. Mbaye Grand yi ci kàddu sëriñ bi la bàyyi ko woon ndax ñaari mbay nekkoon ci kër ga su na mbay ñun ñëpp ñëwandoo. ñu muy segg ne Mbaye Grand mi laay wax. wala mbay lii. ñoo fa nekkoon dongay laxasaay yi. te su ma la waxeelee sa baat bi nga laaj ci ndakaaru bëgg gi nu bëgg sëriñ bi. ak melaw yi nit ñi mel ci sëriñ bi. ak yooya. dama la wax ni la man Grand Yoff laa dëkk. su ma la waxee Grand Yoff laa dëkk rek daanaka doyoon naa yem. ndax Grand Yoff tey jii bu fekkoon dañuy misaal Ndakaaru comme États-Unis Grand Yoff des koy jàppee comme Californie. ci melo woo xam ni ñaare buñ nee diw Grand Yoff la dëkk nu xool ci yow bët boo xam ni bu nu gisee ci yow lu war ak la nu jàppee ni Grand Yoff na la war a tëdd dañuy yéemu. bis moo fay defal sëriñ bi. suñu mosaan ñëw ba ñibbi mag ñi dañuy dajaloo ñu sama papa ni ko ndax kii doon def bis yaa ko jur. ndax yaa ko jur. ndax lan ndax ni Grand Yoff baaxoo ciw melo. te Grand Yoff yor ay kàngam. yor ay wàlliyu yor nit ñu tedd. yor nit ñoo xam ni ku leen ni jàkk xam ne ñii ñu yàlla gërëm la ñu. yor nit ñoo xam ni ku leen ni jàkk xam ne ñii ñu mata déglu lañu ñu mata roy la ñu. kon bu fekkee nag barab ñaare safaan dafa am rek. la safaan gër yi mën a jur ci yaatal. mbaaxee day dëxañoo noonu. ndax tey jii li nga mën a waxal nit ci safaan. junni bi mbaaxam bàyyi nga ko ginnaaw. junni bi mbaaxam bàyyi nga ko ginnaaw. kon jàpp naa ni jëmmi Serigne Abdourahmane ci biir Ndakaaru ak la fa nekk ci ay jeunes ak seenu melokaan ak ni sëñ bi tëggee aw ñoñam dafa yéeme. ndax danaan wax naan kër gi de du ma ne kër Serigne Abdourahmane la. kër Serigne Touba la. melokaan yi ma bëgg ngeen nekkee ko fi. ku ko fi nekkee. nekk ma li ma yor noo ko bokk. ku ko fi nekkewul. la la fi toxalee. du sama kaddu du sama yar du samay kurpañ yaay xëy rek takk say bagage jóg xam ni li ma bëgg nu dina ko ci kër gi. weesuwul dee leen set. dee leen sell dee leen sàmm waggar leen waajur yi lu ngeen am yut leen waajur yi dee leen gën a bëggante ci seen i biir fukk yoo am na ko sa ñaar dërëmi moroom yëg junni boo am na ko sa téeméeru moroom yëg kon tab googu lañ doon jàngal te noonu la sëriñ bi dundee aw dundam sëriñ bi ci dundam rek jàngal nañu jàngale boo xam ne ci wàllu tab ak wàllu partage sëriñ bi joxe na ba joxe dépense sub reer jigéen ji war a taal reer toog ba julli gee jot kenn yënguwul mu yónnee ñu dey sëriñ bi mu def nii loxoom te ba muy def nii loxoom defu ko ngir dafay newul de ndax li fi toxoo génn ëpp na fukki million ci kër gi ci taal gun reer yooyu ci gën a ndaw bi may jox sama bopp sëriñ bi ci ñaari tali boobu sëriñ mu taxlaa mu jaay den akbar góor yàlla moo ko gën a si woon altine ba talaata altine la ko gën a si ba talaata ja ci laa jébbalu ci sëriñ bi keroog la fa xew ci Grand Dakar ma ne su lox na mu mel ci mbooloo ak xëlëf kaddu si motulaa googu nag laay sëggalee sama kaddu ba nga doole ci leneen sëriñ motulaa da ko ni sërif mënu ko mbàkke mënu ko li fi xew diggante dem ak tey lépp sama am Rasulullah fekk noonu fii ndeysaan ni ko sama am Rasulullah fekk noonu fii ci kër gi ci ngan gi ak sa rafetlu ngan gi ak nekkin wi suñu waajur sëñ Tuubaa fekk noonu fii rafetlu melokaan wi ak nekkin wi li ma def nag waxuma ci ay dëggandeem bi sëñ Murtala di ñibbi dafa toog ci oto bi benn tànkam ne ci suuf benn bi ne ci biir oto bi sëriñ bi boofu ci ay wóomam suñu baay bu fa yàlla yokk marta bi àddina moo jëmm ju tedd jam àndal ak suñu waajur wu jigéen ba moo bootu ci ginnaaw sëriñ bi ma bootu ci ginnaaw baay bu fay moomu di dégg kàddu sëñ Murtala xanaa leer na kon leer nañ mu ni ko li fi xew diggante dem ak tey sa maam Muhammadu Rasulullah fekk noonu fii suñu waajur sëñ Tuubaa fekk noonu fii
xol yëpp sedd na ku jëm ci yoon jëm ci moom ku la téye génnul sëriñ bi ci aw téye ndax kat sa deret ji génnul moom di Rasulullah daan ni wasalaam def ni ay loxoom ñu dekk mu ñaan ñu gunge ko ba Colobane bu ñu waree rond-point mu yëg autoroute ñu ñëw ñibbisi bi ñibbisee ci laa jébbalu la ci xew lépp mën a su ko wax ba suñu jonnee jërëjëf mu mel ni kon waxtu wi daanaka mat na kon Sëñ Mbaye wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na am na solo mel na ni ñu ko bëggee woon xanaa kay dañ lay bàyyee benn laaj boo xam ne si yaakaar naa faaw mënuñ la xoo ñàkk a laaj muy diggante bi nga xam ne si nekk nga ko ak sëñ bi ak diggante bi nga xam ne si toog nga ba gisatoo ko tey lan nga mën a toog fàttali ko ci sëñ bi ba nga xam ne si maanaam boo ko fàttali ko maanaam sa yaram dina ci daw lool ndax parce que defe naa nekk nga ak sëñ bi at yoo xam ne si yàgg na trop waaw. moom de tontu bu gàtt lay doon. ndax ku ne xam ne ni ab wéetaay mënta ñàkk ci xol. fii ni waxee xol yi sax tooy na xepp nag wax dëgg yàlla waaye dinañ dëgërlu. ndax machine bi ñu jàkkaarloo. waaye jëmmi sëriñ bi. la sëriñ Moussa Ka waxoon rek. ci bi sëriñ bi wane ginnaaw murid yi. Mbàkke maanaam wéetaay gi dongay wéet. ngir jëmmi sëriñ bi ci meloom wax kon foofu rek la ñuy amee tooy-tooyub xol ca gis ga nga daan gis jëmm ja ca yanjam ga ca cawarteem ga ca partageam ga ca mbaaxam ga ca yiw ga ca tedd ga ci mën ngaa dalal nit mën ngaa defal nit loola namm gooy namm sëriñ bi ci melo wow la waaye nag parasolam ba jéggiwul xalifaam bii di sëriñ Abdoul Aziz ci baat yi ma wax sëriñ Abdoul Aziz nee naa ko ber nga ku ne def ko ni sa jëmm ba pare dajale ñëpp def leen benn jëmm kon suñu fàttalikoo suñu jot ci fas wii mu defee ndog mi la toog ni ma damay dem poroxaan bi sàngam ñu fa jógee soog a waaj poroxaan bi na nga ko waaj man wax kay fàll waaye man maa ko jiitu woon talaata àllarba la yi fi xew nga xam ni fu ma sa dëgmal rek ñaare bu ñu àndantewul fas wi noo koy jiitu tax na bi ndog mi amee téléphone yi ci man metti na lool ndax tukki mi bari dañ ko noo koy ànd tukki yu bari noo koy ànd wéetaay yu bari ñoo koy fel di nekk ak moom kon jàpp naa ne kon wéetaay boobu nu wéet dung yi ñu bàyyeel tooy ga mu tooy mais pët ñu daan mën a def pët jooju tooy gi nu tooy ngir wéet gi rek mënu ko yóbbee waaye ngàcce ngalaama Sëriñ Abdoul Aziz yaakaar naa ni pët ja suñu dung yi dina fendi te lu naqari woon rek maanaam dana nu neex ci meloom ci melokaanam yi di jëmmi Sëriñ Abdoul Aziz Fall ci la noo ngi sant bu baax di leen ñaanal bu baax a baax yéen Xidma TV ndax li tax mooy xidma gi rek tënk na lépp ndax maam Serap Fall bi Sëriñ Tuubaa waxee ni Tuubaa li xabil muridin saadiqin lahu moo bi xidmatin aw bi hubin aw adiyaati dafa boor loxoy fudd daana xëy am Mbàkke ndokk ba ma ci nekkee ndax jëfal sëriñ bi maam Serap Fall dani góorgóorlu naa ba xam li naa feqi di man ma teg ko fële dem te la mën lu Fall naa feqi di man mu ne doom xanaa naa feq mën naa julli ñu ko waa Fall mu ne xanaa doom naa feq mën naa woor ñu ne waa Fall mu ne naa feq mën a ibaadaat yëpp résumé ñu ne waa Fall mu ne waaye naa fekk mënta topp nit ngir jëmmi yàlla naa fekk alala mënta génn ngir jëmmi yàlla naa fekk na nga ñoom ngir tooy xëpp daal ci dënnam jooy ngir bëgg yàlla naa fekk aw ñaqam lu tuur ngir bëgg yàlla yooyu naa fekk mënu ko den naa fekk mënu nag yàlla fees na ko dell waaye nag ndokkee nun ndax sëriñ bi kat di Ahmadul Xadim ku ne xam na ni dara yàlla génn ko dara yàlla génn ko mooy li ma wax ci bi ñu toll ci màggal gi rek ci mbas mi Covid bi ñaa leen yàlla kat am na fula ju toll ni su waxee ni dajaloo leen ñaan ma may leen Covid ni ku dajaloo ma rey la nga ni tiit naa Covid ci tëkkoom gée waaye du ma jëfe lee yàlla waxoon ci dajaloo leen gée sëriñ Mountakha dajale muritam yëpp ñu leen nañ ci ndigal yàlla bu nu jëfee ndigalam yaakaar naa ne yàlla mii aji dogal ji di def lu ko soob di rey nit ci sécurité am gañ ko sécuriser garde corps yi wër ko ñëpp wër ko mu jël ruuga te tàggul kenn dara yënguwul yaakaar naa ne ay tawat ak mbas ak yooyu warta mën a tax ñu war a jox yàlla suñu borom li ni moom ci waxtu yéen ko daan joxe ak dajaloo ko ndax aljamaatu lillahi rahma dajaloo leen ñaan ma yéen mbooloo julli ma may leen Covid ni bu leen dajaloo damay indi gàllankoor loolu mat ta tiit ba tax nga tas sa mbooloo ci ay yëf waaye kon jàpp naa ni sëriñ bi ni mu dajale aw ñoñam ñaanam nga génnul kennam keneen noo ko jëfee ci anam boo xam ne ni dëppoo nag ndigalul nañ la ko waxee fay la alhamdu kon yéen Xidma TV seen liggéey bii ngeen di yaatal ba rogalaat ñëw ci kër sëriñ bi taataan fi ay kaddu taataan fi dundub sëriñ bi taataan fi melawu sëriñ bi ñoo leen di sant bu baax ñaan yàlla suñu borom def ko muy organe bu yaatu amiin amiin ba parabole yi di ci tànqe lu bari di ko transmettre fu kaw seen jot amiin amiin ci barke suñu ak maam Cheikh la yàlla mën na lu ko raw
sëriñ bi liggéey bi tax loolu war a mën a am ci tedd ngay Cheikh Sëriñ Abdourahmane barkeb Sëriñ Abdoul Aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf kon di leen wax ne ñoo ngi woon fii ci ëttub Cheikh Abdourahmane Fall Tilala di jaajëfal sëñ Mbaye bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ne taataan nañ ko fi mu nekk kaddu yu am solo waaye tamit kaddu yu am njariñ yoo xam ne si ku ko dégg rek mën na ci jariñu bu baax a baax wax dëgg yàlla Xidma TV moom nii rek lay doxee ndax parce que day dugg ci këri kilifa yi maanaam di fa taataan lu am solo loo xam si umpale woon nañ ko ngir di ko waxtaanee ba koo xam ne si rek maanaam mi ngi ñuy dégg wala mi ngi ñuy seetaan dina ci mën a jariñu bu baax a baax ku ne xam na ne Cheikh Abdourahmane Fall Tilala dëddu na ñi ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram ci barsàq waaye tamit ki nga xam ne si moo ko fi nekkal muy sëñ Assis mu nekk kilifa goo xam ne si kilifa gu mat a bàyyi xel la koo xam ne ab liggéeyam ku ko gis da nga koy bëgg dama naan man sëñ Assis ku ko gis da nga koy bëgg ndax parce que loolu yàlla suñu borom moo ko def ci moom ku ko gis rek dalay neex loolu man nekk lu ma jaaxal wax dëgg yàlla loolu tamit moom nekk na lu doy waar ndax sëñ moom ku ko gis da nga koy bëgg man mii di wax ak yéen ci màggal gi laa wax gis waaye ci màggal gi la ma neex tamit wax dëgg yàlla loolu tamit ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax di wax ne kon ñu ngi leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm bu baax di wax ne kon Xidma TV jaa ngeen jëf bu baax ci leeral yi nga xam ne si yéen a ngi koy leeral di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu